mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad ñu ngi jiital ci nuyoo bi Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour doomi Seex Alxaaji Mansour Bal Xawmi xalif général des Tidianes di ci teg Serigne Pape Malick ibnu Seex Seydi Aboubacar Sy porte-parole xadara Seex Seydi Alxaaji Malick tey nag dama am yëg-yëg bu ma yëg bëgg a ñëw ñu waxtaane ko mooy kan mooy Seex Seydi Aboubacar Sy borom bonekaare bi Seex Seydi Aboubacar Sy borom sakkare yàlla bi Seex Seydi Aboubacar Sy mi nga xamante ni bi Seex Seydi Alxaaji Malick wane ginnaaw moo toog toogaayu baayam ba nag toog mbooleem téeméer bu Seex Seydi Alxaaji Malick daan def Seex Seydi Aboubacar Sy def ko junneem créé daayira woo mbooloo mi ñu ñëw université populaire bi Seex Seydi Alxaaji Malick daan def mu dajale mag ñépp ñu ñëw kenn ku ci ne mu wax la li Seydi Alxaaji Malick daan liggéey lan moo ko waral samp baayam ba Seex Seydi Alxaaji Malick ba mu dëgër mu am ñetti mbir rek yu may nettali ci Seex Seydi Alxaaji Malick genn góor daf ma nettali ci Seex Seydi Aboubacar Sy ma dajeeg moom jël sama oto romb rawdu bu fekk ko mu toog mu arrêté ma toog mu ni ma damaa bëgg nga yóbbu ma jaale ji ma taxaw mu dugg ci sama oto ma ànd ak moom ñu dugg ba ci biir ma ni ko góor gi man damaa sopp Serigne Babacar Sy ma bëggoon nga wax ma ci Serigne Babacar lenn lu mu mën a jàpp mu ni ma dinaa la nettali ci Seex Seydi Aboubacar Sy loo xamante nii bu ma koy nettali sax damay jooy commencé ko ronkañam dal ci dënnam mu ni ma Serigne Abdoul Aziz Al Amin daf ma wax ni ma dama la yóbbu màkka woo ma ñëw mu wax ma ko ma ni ko damaa bëgg boo ma yóbboo màkka ni ma jàngee ni ñuy ajee ci alquran ak ci sama diina noonu laa koy defee mu ni ko warlul naa la ko mu ni ko bi ci seet nga warlul ma bu ma demee màkka dellusiwaat fii toog ak yow mu ni ko warlul naa la ko góor gi nee na ma dem ba màkka ci boo demee màkka loolu nga xamante ni ci la nit ñi di sëgg di fóon sama njàng soriwul xaw ma nu mu tudd nee na ma fóon ko juróom-benn yoon juróom-ñaareelu yoon bi nee na bi may siggi ma seen riir moo xamante ni ay ponkali nit ñu ñuul mat na ñeenti millions yi nit di ñëw di riir nee na fi ma siggee mag juróom-benn nit ñi ma nekkoon bi nit ñi di egsi nee na Seex Seydi Aboubacar Sy laa jàkkaar lool jaxaran mu jàpp ci sama ñaari mbagge ni cas ak man ni ma jëfit teg ma fële jàkkaarloo man ni ma incha allah ni meles mu ni ñooñu bi ñu demee ba nu dem juróom-benn nit ña ma fa nekkaloon mu ni ay saaku la arab yi jël di leen lem di leen dugal ci saaku yi ronkañam dal ci dënam Seex Seydi Aboubacar Sy def noonu bi ci des mooy am na menn mag moo xamante ni soxna Asukan yaay Serigne Cheikh ak Serigne Abdoul Aziz Al Amin moo ko yar ci kër gi mu doon di soq ba yàlla kuur gi rëcc dal ci baaraam bi dindi weñ bi muy nàcc ñu faj mu nàcc Seex Seydi Aboubacar Sy génn ni lii lu mu ñu wax ko mu jàpp ci baaraamu dëy soxna si jàng ci lim ci jaan tëfli ko dara ji arrêté waaye maire boobu daan na dagg ba yàpp wuy fullee ko te deret du génn bi ñu waxee Seex Seydi Aboubacar daf ni defal naa ko lu ëpp kon mbokk yi ñu leen di wax ni leen Seex Seydi Aboubacar Sy moomu nitu yàlla la woon bu mag boo xamante ni yàlla moo ko defaloon ni mu ko defaloon bi ñu des it bis dégg naa toog na ci kanamu mbooloo mépp ñu toog mu jékki-jékki mu dindi mbaxane mi sëgg wane benn léget ni léget bi maa ngi ko amee woon ca xare ba dara kon mbokk yi kii mooy Seex Seydi Aboubacar Sy mi nga xamante ne daa am lu ma yëg ci moom tey moo tax ma bëgg koo waxtaanee mbooloo mi kon mbokk yi ñu ngi leen di wax ni leen borom bonekaare bi borom sàkkare yàlla bi ki nga xamante ni mooy bàyyi Serigne Abdoul Aziz Al Amin di bàyyi Seydi Mouhamadou Mansour borom daay di bàyyi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum mbokk yi mooy wax ni képp koo xamante ni vidéo bi neex na la bindal ci suuf jërëjëfe Seex Seydi Aboubacar Sy jërëjëfe Seex Seydi Aboubacar Sy jërë ngeen jëf